Senevision.com wóor la ñuy tëggoo Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen. diirub ñaar fukki fan yu muy wër di amal campagne am ci département bu Mbacké moom Cheikh Bara Gueye bokk ci juróom ci ay candidat yu Benno Bokk Yaakaar daal di investir bisub 31 juillet ji daal di nay amal votam ci commune am bii di Daaru Naim ci bureau numéro 2 ginnaaw bu mu génnee kàddu yi la yëkkati. ginnaaw bu ma musloo seytaane sant sunu boroom julli ci yenent bi sant sunu sëriñ Xaadim Rasul askan wi noo ngi sant ñëpp diirub ñaar fukki fan ak benn yi nga xam ni demoon nañ ci ñoom tàmbalee ko sunu kilifa yi sàkku ñaan ci ñoom dem seeti mbooloo yi waxtaan ak ñoom war nañ ni loo xam ne daal wax dëgg yàlla amel nañ leen gërëm lu bare ak cant yu bari su loolu jàllee itam bi ma yëg mooy am na yaakaar ju bari ci ni élection yi ni war noonu rek lay bindoo te loolu mooy gëm nañ ni am nañ yaakaar ju bari jiitu ci élection yi jiitu boo xam ne sax du doon jiitu bu ndaw jiitu bu yaatu la ñuy xaar moom la ñuy yaakaar su ko defee nag la ci des mooy ñu ñaan ñëpp rek ñu génn dem wate ji te bu ñu demee wate ji itam ku wate ba noppi nga dellu sa kër toog jàmm ak salaam ñu def wate yi ci jàmm ak salaam ak dal ak teey def ko ci noo xam ne itam dina maye li ci topp lépp bu résultat yi génnee ñun ñëpp nu bokk nangu ko ñu xam ne rek élection am na tey bu subaa doona war a xëy liggéeyi loolu nag bu ko yàlla dogalee jàmm ak salaam rek moo ko mën a andi yàlla bu yàlla xëy kenn nag lu wuuteeg dem wate ji dellu sa kër ku ci dugal menn pexit yaakaar naa ne du mën a sotti te deesu ko seetaan waaye jotaguma daal benn xibaar bu wone ni waajtaay wi am naw des ndax sama gars yi maa ngi jokkoo ak ñoom waaye li ñu ma wax daal mooy wote yi commencé na tàmbali na suba ba léegi te ni mu war a doxee mi ngi doxee noonu bu nu amee nag dara leneen lu ñu yëg ni ki yëg loolu bu boobaa daan ci yëkkati kàddu waaye fi mu ne daal yëgagun dara luy war a yàq élection wala lu manqué. daal dinay jota tontu ñenn ci opposition bi di leen joxañ baaraamu tuuma ne dañoo bëgg a yàq yile élection. loolu moom ku ko wax boppam lay waxal du nu dem def suñu campagne ba yàlla rek moo xam waaye dara luy teenu gagné xamuñu ko nuy organiser yàq élection te élection yi moom ñëpp xam nañ ni bu fekkee yàlla dogal na ko benn bokk yaakaar nekk na ci kanam ba noppi yaakaaruma benn soppiku buy am buy tax nuy xalaata ñàkk élection amaa nag yàq moom du sunu mbir du sunu wàll te noo ngi koy tere ku nu àndal waaye nag opposition bi leen ko gën a tere ndax ki koy wax dafa nekk ci xelam xanaa la naar bi waxoon daal mooy li ci nekk lu ci indi tur wi waaw bañ ko ne sàcc amu fi daal dañ lu ci indi tur wi waaye moom yàq élection daal lan moo ci indi tur wi ñoom ñoo ko bëgg a def. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen.